taala anhu. محمدنا هو سيدنا هو أجمل من ترنو المخلوق فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل من ترنو تكسان النبي من ينحو حقا أمل ولقد نفي المثل معشر علي فمحمدنا إيكو سبورم بريكاري سيدنا هو أجمل ما ترنو borom lerga neena haza abdun yarju minana wa bihi asafun yanmu معشر علي فمحمدنا borom bone kaare bi سيدنا هو أجمل ما ترنو yàlla benn buur la antallahul mawla karamun ahadun yàlla samadun yàlla fardun yaa di علي فمحمدنا kenn du Serigne Babacar سيدنا هو أجمل ما ترنو تكسان نبي عزا عبد يشكو أربان ولكم قدي المنهي معشر علي فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنو وأصفيا فرج عني ضيخا حرجا ولا خد مزيجات قلبي معشر علي فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنو borom lerga neena jaana dër la no bala wa bihi kurama sunu معشر علي فمحمدنا وغر هو سيدنا هو أجمل ما ترنو أجدف لني أنا تلحسن واقعي كرمان ولقد مزجت قلبي معشر علي فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنو borom lerga neena antal hisnul waqi karaman wa bihurmati man total معشر علي فمحمدنا takusan nabi هو سيدنا هو أجمل ما ترنو أجدف لني نور الخلق مشرا والروا عجبا أين معشر علي فمحمدنا هو لا إله إلا الله أنا نبغي سيد بابكر إن دفلني حالي ربي لما يفعل وبيا وهن العجز الكسل
keseloo yaay sama maam waaw borom bone kaare sahil rabbi xasdan li jada bi ka taqta sudukum haqqan sudulo la ilaha illallah waaw borom bone kaare asbil sitira fadila niama kama urfan ma la ilaha illallah wa asfiya sëñ Babacar nee na asbil sitira fadla niama kama urfan ma la ilaha illallah borom lerga nee na inni arjo rakki Sidi Ahmad inni arjo bayi Sidi Ahmad inni arjo mami Sidi Ahmad inni arjo magi Sora Malik inni arjo bayi Sora Mbay Si inni arjo bayi Mansour Dabax inni arjo loxo ca kaw mami Mansour Jamil inni arjo magi Dabax Malik inni arjo bayi Serigne Abdou inni arjo amin mami Mam Abdou Si inni arjo bayi Cheikh Tidiane Si inni arjo mami Cheikh Tidiane Si inni arjo ku sopp sëñ Babacar defal ni waaw mawta karama bitari khatina niama waaw yiduna malwa yaay borom jamono inni arjo Cheikhul Khalifa neena inni arjo borom bis bi neena inni arjo borom takkusaan gi inni arjo mambo yo yaay borom jamono inni arjo sunu loxo yi ca kaw inni arjo turando Khalifa neena inni arjo Khalifa bi sa turando neena inni arjo waaw mawta karama bitari khatina niama moo ne ci xol yi yiduna maluma Cheikhul Khalifa neena hi uslubana sama sëriñ neena hi uslubana suñu loxo yi ca kaw hi uslubana walima daxalo fawzun waaw yiduna Cheikhul Khalifa ni ani shaykhan khutban wa dhara
وصحابته حقا شيخ الخليفة محمدنا هو سيدنا هو شيخ الخليفة نينا أني شيخا بين خطبا وزرا أني شيخا بين خطبا وزرا وصحابته حقا شيخ الخليفة محمدنا برم 25 مارس واو شيخ الخليفة أني شيخا ختما ويرا سبته سبخا سلمان شيخ الخليفة محمدنا هو سيدنا هو سني غورغيننا يا ذا البيت مبني للطواف فيه خبب سايون شيخ الخليفة محمدنا هو سيدنا هو شيخ الخليفة عبد يأوي كنفر وحوائجه شتى شيخ الخليفة محمدنا هو سيدنا هو عجل فلني عاجل مي عاجل مي خرب للبيت كلا شيخ الخليفة محمدنا هو سيدنا هو سن بابكر سيني غاوالال ياو غاوالال أتمم بي خرب للبيت كلا شيخ الخليفة محمدنا هو سيدنا هو شيخ الخليفة صلى ربي أزكى صلوات على الهدي فيه شيخ الخليفة محمدنا نيلا كو باي باي دون دان وي يالنا يالا دولي ليرو بامل sama papa dem na summal alis sahbin kurama wahumul ulama kullu ana ñi bëgg borom bone kaare ana soppe bay mbay doon damay sama baay ba dem na kullum batalo baay boy nee na batalo sama baay mbay bay na sama baay ne kullum batalo waaw waaw kullum batalo kullum acce def leen ni bakarek darama aram loo maam ko bacaam bëgguma penda paate wala ma kullum batalo waaw kullum batalo wala ma kullum batalo Serigne Babacar Sy dem na kullum batalo waaw waaw wallaay Serigne Ba
lay la Sëriñ Babacar Si neena bay ne ba tëla ana ñu bëgg sëñ Babacar du gestu du tifli du wakkatu mam xandi fa mbay ko bay ne ba tëla sëñ Babacar man di dégg naa ni weñ du ko laal sama maam bay ne ba tëla tabarakallahu macha allahu taala alxaaji Pam Malick Mbaye yaakaar naa ni tey képp ku jàkkaarloog télévision Asfiyahi sa xol sedd na ndax tàkkusaanu yonent yàlla Muhammad ñu duppee ko borom bone carré ba Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu nga ñëw woy xasida bu mu def ci yonent yàlla Muhammad yaakaar naa ni wàcc nga tabarakallahu yal na yàlla fay la yal na yàlla taxawu la yàlla teral la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég na loolu ci sa teewaay fii wax dëgg yàlla di la masawu coono ci yoon bi ak embouteillage bi xam nga li ma la waxoon rek nee naa la man moom bu ma la invité stress laa yendoo tabarakallahu wax naa la ko tabarakallahu mi ngi noonu kookoy Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu Hadji Abdoul Aziz Pam Malick gis nga fi mu génn ci borom bone carré ba radiallahu taala anhu waaye fa Muhammaduna bi mu wax léegi ci Sëriñ Babacar Sy woy ko Sayyiduna Muhammad xam naa ni ci biir insha allahu émission bi xam naa di nga ko firil ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi nga wax leen lan la Sëriñ Babacar Sy wax foofu yonent yàlla Muhammad waaye balaa boobu rek dafa am loo xamante ni dafa am muy Sëriñ Seexul Xalifa radiallahu taala anhu ñu ko rakkam yi soppee woon cofeel googu ñu am ci seen digganteeg seen mag jooju di Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu Sëriñ Abdoul Aziz lan moo ko waral waaw jërëjëf Hadj Moustapha Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal amiin yaa rabbal aalamiin xam nga léeg-léeg nit wax déggin ba des dëgg la te damay wax ni waxuma sëñ Babacar biiram mais turu sëñ Babacar xam ko rek doy na ci liggéeyu ndey moom turam rek maanaam nga xam turu sëñ Babacar Sy doy na ci liggéeyu ndey xaw ma nag ku ko xamul mais nga xam ko boo xamee turu sëñ Babacar Sy li mu mën a jariñ nit doy na ci liggéeyu ndey masha Allah laaj bi nga laaj nag gis nga sëñ Babacar yàlla boo jeexee ci moom tàkk moom moo lay jël nga jeex ci xolu nit ñi tàkk maanaam boo jeexee ci yàlla tàkk yàllaay wëlbati jël la yow nga jeex ci xolu nit ñi allahu akbar nga sëñ Babacar nit mën na wax ni sax ñu baal ma ci waxin wi nit mën na wax ni sax jubluwuma sëñ Babacar mais làmmiñ ma koy tudd mais xolam du ko seede dëgg la amul benn xol bu borom di bu xol bi di seede ñàkk cofeelam ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy sa jëmm nag ak say cër ak say doxalin mën nga ko ci wane waaye bu ñu xaroon sa xol par force ñu fekk ca Cheikh Seydi Aboubacar Sy xam nga lu tax ñiy jommalaate la sëñ Babacar jommal ñiy jommalaate ñoom la sëñ Babacar jommal xam nga Moustapha jigéen bu ko moroomi jigéenam nobee góor ñam dëkk la ngay bëgg a dee wallahi dëgg la jigéen su fekkee ay moroomi jigéenam yëpp a ko nopp góor ña muy dëkkal ñi ngi bëgg a dee te sëñ Babacar Sy li ko yàlla defal mooy képp kuy nitu yàlla sa cofeel ci sëñ Babacar amoo ci sago yow nitu yàlla bi gis nga keroog bi yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee saxaaba yi ni leen wan leen ma seen cofeel ci man ci waxin ku ne indi la nga am ak na nga mën na nga toll taxu ñoo jóg waaye Babacar Saddiq laa soxla dafa dajale li mu am yépp jaay ko yóbbul ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam toog ba mu yàgg mu ni lal bi may tëdd waruma cee tëdd yont yàlla Muhammad ak li yont yàlla Muhammad wax su ma amee lal bu ma tëdd kon sama cofeel ci moom des na mu jël pajaas bi jaay jël darat bi jaay ay yéreem mu dindi yóbbu ba mu dese benn laxasaay mu laxasaayoo ko xam nga lan la Jibril wax yont yàlla Muhammad bi mu ñëwee dafa yor melokaanu Babacar bi ko Moustapha ne lii nga indi mosoo koo indi dana ko wëlbatikul nabi wëlbatiku seen Babacar mu mel ni Jibril mel mu ni ko lu xew mu ni ko yàlla moo joxe ndigal bis ni ki tey malaaka yi ku ci melul nii Babacar mel ci bésu tey bi yàlla dindi sa garaat la ilaha illallah
gis nga loola Jibril waxoon yontu yàlla Muhammad loolu moo dal Cheikh Seydi Aboubacar si ci biir nitu yàlla yi bépp nitu yàlla bu nanguwul wilaaya sëñ Babacar si boo composé soo wootee kenn du la décroché nangu cër nag paap day tax a noppalu waaw te Cheikh Al Khalifa loolu la ko yàlla defal boo déggee ma ni la jigéen bu ko moroomi jigéenam ñi nobee góor ñam dëkk la ngay bëgg a dee sëñ Babacar ñim bokkal ndey ak baay seen cofeel ci Cheikh Seydi Aboubacar si amuñu ci sago waa léegi kon ki bokkut ak moom nag sa mag nga di ko xool munoo koo xool bu yegg ndax bëgg gu ëpp sa mag munoo wax ak moom siggi ndax bëgg gu ëpp te kaay magam maam Sidi Ahmad dafa nekk ak sëñ Babacar si radiyallahu taala anhu Ndar ñoom ñaar am génn góor goo xam ni saa yu ñuy génn dañ koy romb ñoom ñaar saa yu ñuy génn dañ koy romb waaye sëñ Babacar nuyoom ci ñoom du jotaale ndax noppi gu ëpp bis maam Sidi Ahmad di ko Babacar mag ñi ngay romb fii sa nuyoo bi du gudd sa nuyoo bi du gudd ci gàttal sëñ Babacar wax maam Sidi Ahmad ni ko xanaa du bi ñu bis sàngam bi ñuy romb te ma wax nàngam mu ni waaw mu ni ko moo ne de ki jiitu woon ci ñoom bu ma waxul woon kàddu gi ma wax ba mu tontu ma bisub keroog du fanaan dañ koy robi allahu akbar échange boobu ñu def sëñ Babacar comme ku noppi la fi mu toog ni cell maam Sidi Ahmad jàpp ni laaj bi mu laaj sëñ Babacar si daf ci am ñëgg-ñëggu xol pour wax la cofeel gi ñu am ci moom mu jékki-jékki rek songu Cheikh Alhaaji Malick moom maam Sidi Ahmad ni ko bëgguma ku dul Babacar ma wax ak moom ñaari baat mu ni pat Cheikh Alhaaji Malick ni ko lu xew mu nettali ba yegg Cheikh Alhaaji Malick ni ko Babacar la yàlla bindee noppi waaye ku demoon ci xolam yaa ci jiitu muy génn di wut si sëñ Babacar fekk sëñ Babacar jug doon ko fekk ci biir te magam la mooy magam rakkam yi nag kenn ku nekk da nga woon sëñ Babacar si ni ko sama diggante ak yow xajaluma ci wëñ sama diggante ak yow loolu nag du waxi làmmiñ waxi xol la waxi xol la muy ay ñoom jaayante nañu ak Cheikh Al Khalifa Pape ñoom rakkam yi jaayante nañu ak sëñ Babacar daan naa la dégg nga koy def benn tartib ñu ni Cheikh Hadji Mansour Sy Malick mu ni lan mu ni Serigne Babacar mooy amiinu naqiyul xalbi man amruhu ala katalati fajrin bal ka shamsi zayrati bala maa firi li Alaaji Mansour xam nga kan mooy Alaaji Mansour déedéet wax ñu ko xamuñu ko de Alxaaji Mansour du ma tudd sax ni doomu Cheikh Alxaaji Malick la waaw dañuy bàyyi lool waaw dama lay wax tuuti ci cëram moom Cheikh Alxaaji Mansour waaw jëflanteeg nit ñi yomb ko woon jëflanteeg nit ñi waaw xam nga lu tax li mu daan jëflanteeki jinnee ëpp allahu akbar Cheikh Alxaaji Malick njabootam ku ne daa am lu mu la dénk Alaaji Mansour da daan toog ba mu yàgg rek mu ni loo teg ci waxin ñu dégg baat bu wax nekk jinne yee jàng ñuy wax seeni buntu ñuy wax ku ne di wax fi nga toll mu leen di jàngal te yow mi taxaw doo leen gis su waxee ba yegg bu leen jàngalee ba ñu yegg mu door a wëlbatiku ni baayam pare naa de moom la Cheikh Alhaaji Malick dàmbal Alaaji Mansour wax na ni man sëgg ci suuf tibb ni mu ma yombe jàpp ci loxo nit yóbbu xadratul ilaahi moo ma gën a yomb xam nga lu tax ma lay wax lii gis nga waaja gaañaa koy xam am na koo xam ne ni mu toll gis nga mbër kala jàggi ruur dama wax benn nit ni ko dañuy diw mënul nangam ma ni ko ñi koy def ñoo ko war a wax ci waxin am na loo xam ne ku ko xamul mënoo koo seede diw xamul ku xam a koy wax du dëgg gis nga ak dayo boobu Alaaji Mansour yor ak dayo boobu mu yor mu wëlbatiku jàkkaarloog Cheikh Seydi Aboubacar Sy jël baatu mag ji teg ne indi teg ko comme sëri ku taalibe bu jàkkaarloog sëriñam naan ko amiinu naqiyul qalbi déggal témoignage boobu Alaaji Mansour nee na mën naa seede man waat ni man Alaaji Mansour ni gisuma ku gën a rafet xol Serigne Babacar Sy man amruhu ala amiinu naqiyul qalbi mu mel ni dañoo laaj Alaaji Mansour ki gën a rafet lu tax nga seede ni sëñ Babacar moo gën a rafet mën nga waat ni gisoo ku ko gën a rafet xol mu ni siyaasa bi Serigne Babacar Sy di dunde ku amul xol bu leer munu ko
te man séentu naa xool naa gëstu naa gis naa wilaaya sëñ Babacar fa mu toll gis naa sëriñ Babacar si niveau ba mu nekk kon su ma jàkkaarloog Babacar si man Alaaji Mansour ni kii may jàkkaarlool ñi ma gëm ñi ma xam ñëpp gisuma ku ko ci gën a leer xol yamu ca mu ni digganteem ak boroomam amul coupure lu tax mu ni mbiri sëñ Babacar dafa tiim lépp wallaay nga ni man amruhu ala nan la ko tiimee ati fajiri balka shamsi zayrati gis nga Alaaji Moustapha bu guddi gi duggee ngay dem 2 heures du matin 3 heures 4 heures 5 heures jàpp 6 heures gis nga ni lëndëm gi di dàqoo leer gi di dugg si Alaaji Mansour nee na leer googu di dugg si day gën di weex di gën di leer noonu muy dàqee lëndëm gi di gën a leer noonu la sëñ Babacar ay mbiram dàqee mbir yëpp gën leen a kawe maam Alhaaji Mansour nee na Serigne Babacar radiyallahu anhu xalifatu shamsi diini déggal lii rakkama ko wax de waxuma la jàmm Alhaaji Mansour baayu xalifa bi nee na xalifatu shamsi diini nee na Serigne Babacar si su fekkoonte ni tey dañ naan xilaafa dafa am boroom duñu ko dénk kenn nag xilaafa la dénk boppam xam nga Moustapha kaay ma jiite leen ak kaay nga jiite ñu duñu benn de tey ma doon xalifa ak yaay xalifa duñu benn sëñ Babacar waxul tey laay doon xalifa sëñ Babacar xilaafa ko wax tey yaay doon xalifa waxuma ay tourné xilaafa ci jëmmi boppam moo ni sëñ Babacar tey yaay doon xalifa atathu lxilaafatu munqaadatan ilayhi wa tujarriru azyaalaha falam taku tuqbalu ilaalaho walam yaku yuqbalu ilaalaha law raamaha gayraha fi lwara la zulzilati l ardu zilzalaha bu keneen sàkku woon xilaafa ku dul Seydi Aboubacar si kon tremblement de terre am booba sëñ Babacar rek a mën a war ci xilaafa xalifatu shamsi diini dégg nga xalifatu shamsu diini xoolal Pape xam nga lu neex ci wax ji mooy taggewu ko ay alal taggewu ko luy feeñ dani ko diine bu fekkonte ni jamono la suñ koy wutal jant bu ko leeral man yow sëñ Babacar yaay jantu diine wax na dëgg moom Alaaji Mansour Cheikh Al Khalifa toog ci waawan ni xaw ma lan waaye diine ji ku ci roof sa baaraam Babacar damm ko tariqa bii ku ci roof sa baaraam Babacar damm ko kër Cheikh Alhaaji Malick gii ku ci roof sa baaraam Babacar damm ko moo tax sàmm na ñett yooyu ba dem looloo tax ak dundam genn xalifa rek nga doon dégg mooy Cheikh Seydi Aboubacar xalifatu shamsi diini mu tegal ko ci ni waarisu Maaliki déggal Alaaji Mansour moo tax gis nga Moustapha lu waay di seede na nekk loo xam dégg nga li Cheikh Alhaaji Mansour wax waarisu Maaliki nee na ko bàyyi woo dara ci li Cheikh Alhaaji Malick yoroon kenn donnul Maodo yow Babacar Sy yaa ko donn ci lan nga donne Maodo yow Cheikh Al Khalifa ci lan la donne Maodo ñu yaakaar ne alal laa ki tool ak i kër Alaaji Mansour ni déedéet mi ngi ko donne ci alayhi ridal mawla wa ana wa itrati xalifatu shamsi diini waarisu Malikin alayhi ridal mawla wa ana wa itrati dégg Alaaji Mansour nee na ko li neex ci ndono gi xam nga lu neex ci ndono gi Alaaji Mansour nee na ndono gi li ci neex te neex ci mooy bi sëñ Babacar donnee Cheikh Alhaaji Malick ba pare mu ni dono googu dafa nekk maanaam dossier boo xam ni amul benn cachet bu ci manqué Cheikh Omar daf ko cachet Cheikhouna Tidiane daf ko cachet yont yàlla Mouhamad daf ko cachet yàlla cachet ko moo tax Alaaji Mansour ni ko yow Babacar Sy am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmu yonent bi am nga ngërëmu Cheikh am nga ngërëmu Cheikh Alhaaji Malick moo tax yaay waarisu Malikin akan yàlla yónneen Cheikh Tidiane ak Maodo Sy ñoo tànn mbay nan ko siis baa ngoogu toogal yaa fi doon xawsu bu tey Seydi Mbay Sy du moroom moo mata am moo mata roy moo fi teg tey ñaari tànkam ci sunnas yoneen bu tey ñu ni Cheikh Alhaaji Habib Sy Malick mu ni wa xalifatun lil ahmadayni
wa malikin fil ilmi wal asrari wal irfani waa Sénégal caatay wax li caatu Seydil Haaji Malick wax wa xalifatu lil ahmadayni wa malikin alhaaji Habib nee na huwa xalifatu ci rakk yi nga nekk ba léegi ci rakk yi laa ne caat mi laa lay wax Cheikh alhaaji Habib nee na sëñ Babacar huwa xalifatu moom mooy xalifa bi ñu ni ko kan la wuutu mu ni li ahmadayni ñaari ahmad yëpp sëñ Babacar a leen doon xam nga kuy ñaari ahmad yi Cheikhuna Tidiane Chérif il Fatimi sayyiduna Muhammadu rasulillahi parce que Pape Cheikh ak rasulillahi munoo leen a tàqale Cheikh nee na sama deret ak deretu rasulillahi mi ngi mel ni soow munu suukar da ngay boole naan mbaa nga boole tuur Cheikh ni sama deret ak deretu rasulillahi dañoo duggante gis nga looloo tax carte d'identité yonti yàlla Muhammad moom la Cheikh yor ci suuf waaye jëmmi yonti yàlla Muhammad mënul woon wàcc ci suuf boo demee ci kaw carte d'identité Cheikhuna Tidiane moom la fa yonti yàlla Muhammad yor looloo tax boo demee ci kaw ñuy woowee yonti yàlla Muhammad Ahmad soo ñëwee ci suuf ñu di ko woowee Muhammad Cheikh mi yor d'identité bi ñu di ko woowee Ahmad soo demee ca kaw rasulillah mi yor d'identité Cheikh ñu ko fay woowee Ahmad moom ñu koy woowee Muhammad ñu ko fay woowee Ahmad waaye ci suuf ñu ko fi woowee Muhammad fële d'identité Cheikh la yor fii Cheikh a yor d'identité moo tax ñoom ñaar ñu mën a wuutante loolu tax Alaaji Malick ni amara nabiyu imamana bi tanazzulin li ifadatil axlaaqi bil wirdil jali taxumaa jóg Pape maa ngi ci yow wal xalifatu wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin moo doon ñaari xalifa yi yamu ci ak kan mu ni wa malikin moo doon Cheikh Seydil Haaji Malick mu ni kan moo ko doon mu ni Serigne Babacar Sy ko doon te gis nga ndono Babacar Sy ak Alaaji Malick Alaaji Habib ba ko feeñal ni dafa teel Alaaji Habib nee na ba Serigne Babacar di donn Cheikh Alhaaji Malick mu ni loola dafay yàgg ndono gaay yàgg Babacar Sy daa donn Maodo lu yàgg Maodo di dund Babacar Sy di dund te yor sirru xilaafa Cheikhuna Tidiane Cheikh Alhaaji Malick toog sol mbubbu xilaafa gi sëñ Babacar nekk ci réew mi yor sirru xilaafa gi looloo tax baayam waxoon ko ni ko sama diggante ak yow mënatunoo jagayoo faw nga sori ma Babacar booba sirru xilaafa gaa ngi ci Babacar waaye mbubbu xilaafa gaa ngi ci Cheikh Alhaaji Malick looloo tax Alaaji Habib ni ko wa xalifatu yamoo ca de lil ahmadayni waaye wa malikin ci lan la leen donn fil ilmi déggal ci xam-xam ba wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin moom laa la wax sànq ni la waxul alal waxul kër fil ilmi léegi nag Pape xam nga ban problème mooy posé wu foofu lan moo tax sëñ Babacar donn Cheikh Alhaaji Malick donn yonti yàlla Muhammad donn Cheikh fil ilmi ba pare Babacar Sy boo mësaan a ñëw doo ko fekk mu lal majalis di joxe dars laaj nan la lu tax sëñ Babacar Cheikh Alhaaji Malick daan lal ñu wër ko muy jàngale sëñ Babacar ñëw donn leen ñoom ñëpp ci xam-xam ba pare lalul lu waral lalul waaw góor waay waral jar naa leeral Cheikh Alhaaji Malick bi muy dem ay Maodo la fi bàyyi allahu akbar Maodo bàyyi wu fi lu yées Maodo xam nga lu tax parce que Maodo amul lu yées Maodo Pape koo dégg muy woote woo Maodo te yorul jikkoy Maodo du Maodo da caa boole boppam mais Cheikh Alhaaji Malick amul lu yées Maodo Maodo xamul lu yées Maodo Maodo jurul lu yées Maodo Maodo àndut ak ku yées Maodo moo tax bi muy dem ay Maodo dong la fi bàyyi gis nga sëñ Babacar ci ouverture am bi mu yegsee moom sëñ Babacar ginnaaw Cheikh Alhaaji Malick Maodo bàyyi fi ay ngënk sëñ Babacar xam ni ngënk yi danoo fees ni Maodo comme danoo fees ni Maodo bu organisation amul kenn ku nekk wut foo aw sëñ Babacar indi organisation boo xam ni ngënk yi fees ñi feesul ñi fees dañ leen di feccali ñi xamul di xamal ñi xam ñi amul di ñi am di dimbali ñi amul sëñ Babacar xool siyaasa bi gën a gaaw muy daayira mu créé ko léegi dajale ci borom xam-xam bi ki am ki amul ki mën ki mënul ñëpp daje ci daayira bi sëñ Babacar boole ko ci juróomam ya na ngeen ko fonk kuy kontir daayira yi danga jàngul xilaasu zab ba ca buntum nu zeyna mbay minti bi ma xanaawo nan dem siyaare mbay mooy docteur be waaw lay bari fay tànk ay fa mbay minti bi ma xanaawo def leen ni jàngal mu zeynatu xam cosaanal daayira xalifa rey sunna si yonne mbay minti bi ma xanoo nan dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw lay bari fay tànk ay fa mbay minti bi ma
maxnaa boo ko jàngee mbooloo ya daan dikkal sunu yónneen ba bu nu ñëwee Tiwaawan gis ko Saalu Mbay waaw mbay mitti bi maxnaa woo dégg fil ilmi ci laa nekkoon wal asraari wal asraari ok maam Habib wax loolu maam Habib wax loolu de nee na mbóot yi gaa yi wër la nekkoon ci yonent yàlla Muhammad Cheikh ba ci Cheikh Alhaaji Malick loola lépp dajaloo na nekk ci loxol sëñ Babacar Si xam nga boo gisee Pape ni sëñ Babacar daan soppandikoo daan jëfandikoo da ngay xam ni kii ci li mu toog lu wóor la allahu akbar boo gisee ni mu daan jëfandikoo moom sëñ Babacar Pape yëg nga ni sëñ Babacar mësta tëkku kenn mësta tëkku kenn contraire da nga daan def mbaa nga wax sëñ Babacar woo mag ñi jox leen ay dog ni ñaanal leen diw lu tax mu ni wax na ma kàddu sàngam te bu ngeen ko ñaanalul bu dee dem safara nit daan na wax baa mu jëf sëñ Babacar dajale mag ñi jox leen ay dog jàng leen dog sàngam lu tax mu ni diw kàddu gi mu wax su ngeen ko jàngalul yii dog du fanaan te loolu ca ba muy ndaw laa la wax la ko tàmbali de sëñ Babacar bi mu nekkee ndaw ci waxin toog na Ndar benn mag di benn mag jël yor benn yat moom sëñ Babacar Si di fo ci yat bi ñu ni da ñii ni da ci doon samp waaye li gën a wér daal da ko doon dóor ci tabax bi bari nañu wax loolu kenn ci mag ña fa nekkoon jóg fekk sëñ Babacar fi mu toog mu buux bopp bi ni ko munoo may nit ñi jàmm sëñ Babacar ni ko da nga dee laataa jant di sorob nan ko Alaaji Habib ni xeetu mbóot yi nekkoon ci mag ñooñu mu la limal muy Seydina Muhammad Seyxuna Tijaani Cheikh Alhaaji Malick mun sëñ Babacar dafa donn secret yooyu est-ce que xam nga ni Moustapha kéemaan yi nga dégg kiraama yi nga dégg lépp ñu naan la yonent yàlla Muhammad def ñu naan la sëñ Babacar Si def na ko te mu donnoo ko ci mag ñi gis nga yooyu ngay dégg yëpp xam nga lu muy nduroon mi ngi mel ni yow mu doon togg saxaar si mais li ci sëñ Babacar génnul saxaar si rek la ñuy dégg nii yi ngay dégg yëpp saxaar si la mais li ci moom génnul toog na Tiwaa jugee na Ndar ñëw Tiwaawoon fa mu doon jàppe ca Ndar mu fàtte fa jaaro xaqiqaam moom Cheikh Seydi Aboubacar Si bi mu yegsee mu woo alxaaji Muniiru Saar ni ko fa ma toogoon ca Ndar dafa mel ni sama jaaro bi fa la des nañu wut ku ko jëli ñu yónni alxaaji Kurdiw Gay moo dem jëli jaaro ba bi muy dikk bi mu duggee ci biir saxaar gi ba mu yeggee fa mu ko wax fa la fekk jaaro bi jël ko dugg ci biir laxas ko ci morso dugg ci biir saxaar gi am ku nekk ci biir saxaar gi di woy sëñ Babacar ba nit ñi seen xol yi di yëngu Baye Kurdi alxaaj Kurdi Gay ni ko waaye yow noo tudd mu ni ko dofub sëñ Babacar Si bi alxaaji Kurdi ni ko kaay ma wan la lu bokk ci sëñ Babacar comme da ngaa dof ci moom daal di génne jaaro Cheikh al Khalifa bi wan ko góor gi doon ko njëkkanteeg moom pour fóon ko ñuy xëccoonte morso bi jaaro bi surux wadd jaaro bi surux xoola dégg nga baat bi mu wax dofub sëñ Babacar Si tey boo ko doon wàññi ci waxin ñaata dofam ngay am day bari xam nga lu ko may amuñu sago déggoo ca xasidaam ba muy woy Cheikhuna Tidiane dañu ko Cheikh d'accord naa buñ ma tuddee dof ci yow sax d'accord naa man daal léegi sax man Babacar Si maay sa dof bi yow Cheikh ndax awma ci yow sago yow Cheikhuna Tidiane dégg nga loolu sëñ Babacar da doon li Pape di junj booba sëñ Babacar day wax ni nekkete bokk ci Cheikh du ko mu neex wa kam unaasin tamannaw bi suluki ala uslubihi sëñ Babacar ni déedéet du ko jug rek dem ci Cheikhuna Tidiane de déedéet taalibe Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la du caage ni dalay neex nga doon ko moo tax ki ko nekkul bul ko mere Abdou li tax ma indi loolu xam nga boo nee dofam maanaam ki dof lan la dofe loolu nga indi loolu laa la wax dama ni li nga dëggal laa moo tax ma koy firi allahu akbar da ngaa def témoignage moo tax may firi témoignage bi li tax nit mën a dof ci moom loolu nga junj way ko moom laa lay firi wa kam unaasin sëñ Babacar Si ni tamannaw bi suluki ala uslubi sëñ Babacar nee na bëri na aw nit aw gaay ñoo xam ne dañ doon mébét di ñaan yàlla bokk ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sëñ Babacar ni du ko mu neex bokk ci nag day fekk rek yàlla dogal ko ñii li tax ñu bëgg cee bokk te mënuñu cee bokk maa qadaa man qaala wa tiini dogal ok yàlla miy dogal yor dogal yi yàlla moomu mooy dogal nit bokk ci moo dogalul yow nga war cee mën a bokk maa mbooloo mi nga yor waaye yàlla tànnal na Cheikh mbooloo allahu akbar tànnal na ko Cheikh
هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول وآل الضعف والنور خليفة قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والطين وأكر شيخهم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول وأهل الضعف والنون قطب الوجود تيجانا نخواي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء لخجاكهم الكرام أصحاب الرسول أرباب القبول لخجاكهم الكرام أصحاب الرسول أرباب القبول أهل الضعف دفلني الحمد لله لما خصنا كرما هذه المعاصر في سر ومحزون دفلني فمنيتي ساخي فأخذ في طريقتنا فهي المنية في هذاك دفلني تقبل الله دعوتنا مما نحب بيا وكر شيخ بجاي ياسين وعصفيا بجاي ياسين ويبيكت إن الخسيدة هذه من مريد أبي فيد الإله بيس يارو دفلني بولن كونس نوس بولن جانجي بچكان نينان إن الخسيدة هذه من مريد أبي فيد الإله بيس باخ كنك صلى إله على محمود سيدنا والآل والصحب يوسف الميادين وخليفة للأحمدين ومالك في العلم والأسرار والعرفان maa ngi tolloon ci wal asraar yi ma yeggale loolu wala irfaan ñu dem ci Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh li mu wax ci moom waaye pap xam nga waa kër Cheikh lu tax ñu am qabul parce que humul kiraamu danoo tedd xam nga ku tedd mooy kan du tooñ ku ko tooñ mu baal la du làmb te ku ko làmb daj ko du wax lu bon ku ko wax lu bon mu jéggal la bu ngeen àndee moo lay teral ngay tedd ci teddi ngeem su ngeen dee wax mu gën laa rafeti kàddu bu ngeen dee dox mu gën laa teeyub dox su ngeen dee joxe mu joxee xol yow nga joxee loxo su dara desul nag lu dul jàkkaarloog sunu borom mu sangu ba set xeeñ lu neex jàkkaarloog sunu borom yow bu fekkente ni bokkook moom catégorie bi ngeen nekk loolu mu mën doo ko mën sëñ Babacar ni kon humul kiraamu gaa yi cheikh yi boo leen bëggee xam mooy gaa yu tedd yi ñu ne sëñ Babacar lu tax ñu am qabul mu ne ñooy ashaabu rasul ba loo tax ñu am qabul xam nga luy ashaabu rasul mu ne bi yonent yàlla Muhammad teggee tànkam ci sunnaam waa kër Cheikhuna Tidiane dañ faa teg seen tànk loolu tax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ni lépp loo dégg ci tariqa bi natt ko ci misaanu sharia bi bu fekkente ni dëppoowul ak sharia cheikh neen dañ koo sosal tariqa bi waaye bokku ci waaye bu dëppook sharia rek xamal ni ci tariqa bi la bokk sëñ Babacar dañoo teggi yonent yàlla Muhammad daa teggi waa kër cheikh teg seen tànk ci sunna moo tax ashaabu rasul yi kon ñoom ñoo topp yonent yàlla Muhammad ci sunna koy ñooy àndandoom sëñ Babacar ni lii rek ci gàttal ku ko def faw nga am qabul kon ñoom ñooy borom qabul nga ni Cheikh Alhaaji Habib nee na donn na asraar yooyu donn irfaan xam nga luy irfaan mooy xam sunu borom te du téere la koy wax maam Habiba wax loolu maam Habiba wax loolu sëñ Babacar Si góor gi Kurdiyu Gay bi mu xëccoog ngóor si jaaro bi ba yegg si ci gàttal ngeen baal ma dafa yegg si Tiwaawan ni ak dee du gis sëñ Babacar Si lu tax mu ni ku toll ni Cheikh Al Khalifa yónni ma am ci man yaakaar ma dem dikk te mënumaa fexe ba indi lim ma yónni ndog dal ma ci du ma yegg ci sëñ Babacar Si naan ko ndog dama cee dal léegi nooy def góor gi di jaabante buntu escalier yi
ak buntu ëtt bi di jaabante buntu escalier yi ak buntu ëtt bi ab diir mbooloo mu baree ngi ci kaw di ziyaar mu ni naa yéeg rek fekke ziyaar bi mu yéegee fekk sëñ Babacar toog di waxtaan ak mbooloo mi fi mu taxaw moom góor di kurdi alxaaji kurdiw gay jàkkaarloog mbooloo mi naka la ni tëll xool sëñ Babacar si gis sëñ Babacar di fo ca xaqiqa ba di ko tourné ci baaraam góor gi naan moom la wala du moom la daloon Balqiis ak Souleymane ba ko Souleymane indilee chaise ba bi Balqiis excédé ni nii sama chaise u palais la wala du moom ka annahu huwa wala Souleymane ni ko huwa mooma damaa lu la gën a gaaw waaye li sëñ Babacar naan nii góor gi kurdiw di ko xool munta wax ndax xamul jaaro bi moom la wala du moom te teg moom bi mu jëli woon sëñ Babacar ni dënd bam yaa mu ne ko kurdi xanaa xamoo ni ku sa njaboot dul réer ëllëg yowmal qiyaam sa alal du réer ci àdduna ba ngeen koy xëccoo yaag dofub sëñ Babacar bi muy surux laa ko alawtinu dugal ci sama baaraam yowmal qiyaam bu ñu teere ku xas barang doo tardé ku am xalifa doo jaaxle yàlla di buur bi ko dooleelo Sëriñ Babacar bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi mbootoon njaboot gi Mawdu si mbootoon Sëriñ Babacar maa Mawdu si jëkk ñaanal xalifa Mbay Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tampeel gi gaynde moori ay may waaw Sëriñ Babacar ku dem Tiwaawan dimbo góor ak jigéen ña fa nekkoon ku ne sëngeem nga ni eskay allaaxiraar yu gantay waaw Sëriñ Babacar xawaadisul xayraate mooy lii Cheikh nee na kenn du ko fàtte ci Sénégal li kuute ñépp a ko seede ci loolu maam Sëriñ Babacar mësula mooy boroomam mësula fecci kullëre mësula dog ak mbokkam wax lu amul du jikko moomaam Sëriñ Babacar boo ko musaana day soxla ba mu muñ ba teg ca inshallah nga xam ni Mbay mooy waaja tey ji la raw ziyaari leen ko maam Sëriñ Babacar yar bi mu yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu wetoo ngir bëtu yàlla bi ko sëpp tax na du jëfe lu dul yoonoo maam Sëriñ Babacar boo ko musaana présenté sa àndandoo du ko fàtte saay la gisee di leen laajte xalifa moo mata doyloo maam Sëriñ Babacar yar bi mu yore ci biir mbooloo lu am solo am na ñoo xam ni bu nekkee ci mbooloo rek la ñuy yow yar bi mu yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu wetoo ngir bëtu yàlla bi ko sëpp tax na du jëfee lu dul yoonoo maam Sëriñ Babacar bu la musaana may toogaay moo tax sa turandoo yàgg naay riif ba jox la heure ngir waxtaan bu heure ba jub see Maam Mbay taxaw na tem ci looloo naan ko Aziz diw ñëw naam moo ko joxoon waxtu wi naam te góor dafay sàmm kàddoom daldi taxawlu ci looloo maam Sëriñ Babacar bu weeru koor wi ma saan feeñ ci Sénégal ba ca Congo balaa fajar ñépp yëkk baay
baay Abdul Aziz la koy doxloo baay Serigne Abdul Aziz kori gi ñëw naka noonu te bés ki ñëw naka noonu service bi tam naka noonu baay Abdul Aziz la koy doxloo baay mambay si nee na suma doonoon doomi kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doy loo Serigne Babacar bu daan doxantu ca kaw taaxama ti waawan fa di ko seetaan mu mel ni gan ci seen biiro not sa jamonooy may looloo maam Serigne Babacar magam yi mi noon jataayam dun ko wecceek ku dul soppeem loo leen waxit mbay lañu gëm mag ñaa ngi nii xam ngeen looloo maam Serigne Babacar xale yi juddu ci ginnaaw mbay ana xale yi juddu ci ginnaaw mbay soo demee ci estati yi xam ni kenn du Serigne Babacar xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisunu mbay te mbay lañu gëm koo ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleeloo xale yi juddu ci ginnaaw mbay ku fi juddu ci ginnaaw Serigne Babacar te gëm ko jugal taxaw xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisunu mbay te mbay lañu gëm koo ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleeloo bur yàlla dolli la teeroo bur yàlla dolli la teeral bur yàlla dolli la sargal Cheikhul Khalifa suñu maam booy te dolli jàmmal njabootam ñuy àndandoo di ziyaare ma wa xalifatu li ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asrari wal irfani moom la Pape résumé mooy way wi li maam Habib wax wal irfani xam gi nga xam ni sëñ Babacar Si xam na ko yàlla boo dégloo way wi ba mu yegg xam ni ku xamul yàlla du doxe ni gis nga way wi mënoon nañ ko daggat rek mu nekk plateau way wi rek mën nañ ci xam nga lu tax taxaw rek xam nga fu Pape njëkkee yawmal xiyaam waxal nga ni yawmal xiyaam bu ñu teere waaw ku xas barang doo tardé waaw ku am xalifa doo jaaxle waaye déglu lool way wi rek mën nañ cee sax ku am xalifa yawmal xiyaam bu ñu teere waaw ku xas barang doo tardé ku am xalifa doo jaaxle Pape li tax ku am xalifa doo jaaxle nag laa lay wax loolu nag lañ bëgg a xam loolu laa bëgg li tax ku am xalifa doo jaaxle déglul bi ko Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di nettali dañu wallahi li may wax waxewu ma ko bakkan te ku ne xam na ni Serigne Cheikh du waxe bakkan yàlla su dekkalee jaam yi moom yàlla moo wax ni kenn laay jox kàddu te mooy yontu yàlla Muhammad nee na ku dul Moustapha amoo fa parole mais Moustapha day joxe kàddu sa turandoo day joxe kàddu bu keroogee maam Cheikh ne yontu yàlla Muhammad dana wax ni man de am naa ku ma bëgg a tiitaroo ñu ne ko kan ngay tiitaroo mu ne ki may tiitaroo mooy sama sët bi nga xam ni bi jamono naree lëndëm moom laa jël dénk ko lenge yi mu leeralal ma jamono muy Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad as-Salimi na Tijani Cheikhuna Tijani Chérif man moom laay tiitaroo moom yontu yàlla Muhammad Cheikh daal ni man it am naa ku ma war a tiitaroo ñu ne ko koy tiitaroo mu ne bi liggéey bi dee dëng ka jub dama koo dénkoon jenn jëmm kan la ko dénkoon borom parasol bi di ko yor noor di ko yor nawet di ko yor naaj di ko yor ker muy Cheikh Alhaaji Maalik radiyallahu anhu fasaarat zawaaya fi qura jamiha mila am bi fujin raakina wa sujudi ñëpp daj kepp ñëpp Maodo def na leen i jullit doomam ji nga wax sànq moo ko njëkkee ca xasidaam ba ni ko ruttan nufuusa li diinillaahi tarbiyatan iblisu mabtasamat minhul makayidu Serigne Alioune Gueye feelu ko ni Maodo fexe na ba réew mépp mu samp fa jàkkaaki juma bu ñu noddee nga
dégg taalibeem yi suñu jullee tëj tëdd ñu julli ñoom lal mbalaanu wasifa Cheikh Alhaaji Malick a liggéey la Pape mani la yawmal qiyam drapeau bi yonent yàlla Muhammad di yor muy liwaawul hamd te Moustapha moo wax ni su ma dekkee maay yor caabi aljana ci sama loxo ndeyjoor yor liwaawul hamd ci sama loxo càmmoñ waa Moustapha bu keroogee Cheikh Alhaaji Malick radiallahu taala anhu yor parasolam ci loxo ndeyjooram looloo tax mag ñi daan la wax ni parasol bi du ragal tàngaay ab junju la ndax décor la bu muy am ëllëg bu yàlla dekkalee jaam ñi moom Cheikh Alhaaji Malick Cheikh daal ni ki may tiitaroo nag man Cheikhuna Tidiane mooy borom parasol bële nga xam ni sama liggéey fa mu waroon a yegg moo ko fa yóbbu ndax Cheikh Omar moo wax ni fii ma taxaw jiidi fi asabi man alay anzalta ayatin karimatin yawma yafirun ashirun min ashiratihi wa ummihi wa abi summa zawjati kulli mri'in sha'nuhu yu'ni za fada'in ghayra rasulika misbahu dujunna wahlan malil wasilatu fi dunya wa loxo malil wasilatu fi dunya wa akhirati siwa allazi sadaman yamdi wa man yaati Cheikh ni borom parasol bee laay tiitaroo Pape kenn ku nekk tiitaroon kala neex maam Cheikh nee na yàlla suñu boroom mooy wax moom yàlla ni am naa décor muy benn couronne bi koo koy solal sunu boroom ni couronne bi maa ngi koy dëpp ci boppu jaam bi nga xamante ni ba ma ko bindee ba biñ ma koy indil musuma mooy tontu laa ngoog ba ma ko bindee ba biñ ma koy indil musula mooy boroomam ba ma ko bindee ba biñ ma koy indil musuma mooy ba ma ko bindee ba biñ ma koy indil mësta wax lu dul dëgg ba ma ko bindee ba biñ ma koy indil mësta fecci wëllëre ba ma ko bindee ba biñ ma koy indil moom Babacar Sy mësta jàpp bàyyi mësta wax lu bon ci deru nit mësta wax lu ñaaw mësta jëf lu ñaaw te li gën a garaaw te mooy baat bii nga njëkk a wax mooy sëñ Babacar nee na man Babacar musuma fàttaliku ci sama dund gii fu ma moyee sunu borom lu toll ni deewu we musula mooy boromam gis nga couronne boobu nag ñu war a dëppal sëñ Babacar Sy bu ëllëgee su yàlla dekkalee jaam ñi looloo tax Pape wax léegi ci way wi ni bu yowmal xiyaamee ku am xalifa doo jaaxle yowmal xiyaam bu nu téere ku xas barang doo tarde ku am xalifa doo jaaxle yàlla di buur bi ko dooleeloo xam nga lu ko may musula mooy boroomam yàlla ba sa dóor ci plateau de dégg nga musula mooy boroomam moo ko may grade boobu Pape gis nga bonnet carré bi ñuy wax déggoo kenn ku nekk naan borom bonnet carré bi xam nga lu tax bonnet carré ak sëñ Babacar ëllëg la ñuy xam li xew bu ñu ko dëppalee couronne ba yor forme bonnet carré ci la ñuy xam ni lii a taxoon sëñ Babacar téye bonnet carré musulu gis ab nataalam mbay sol lu dul bonnet carré fonk wëllëre ci mbay la yam ndax kat fal du mas'ul su yàlla dekkalee jaam ñi nag la ñuy xam secret bi yàlla dencoon ci bonnet carré bi sëñ Babacar Sy boobu mooy couronne bi ñu ko war a takkal ëllëg moom Cheikh Al Khalifa muy wax ni musuma mooy sama boroom te maam Cheikh nee na ba ko sëñ Babacar Sy waxee ba léegi déggaatunu ku ko wax Serigne Cheikh ni wax ku ko wax yàlla fudd sa ndigg ndax Babacar ba mu koy wax da koo teg fu wér ndax mësta mooy boroomam moom suñ Pape yëgg ni sëñ Babacar bu mësaana tëdd ci lal ba yeewu boo ñëwee doo xam fu Cheikh Al Khalifa tëdd ndax yar allahu akbar sëñ Babacar loolu jar naa taxaw de sëñ Babacar yar googu su mësaan tëdd ci lal ba jóg soo ñëwee lal bi doo xàmme fi sëñ Babacar tëdd ndax nañu ko lale woon noonu lay mel xam nga ak ban Pape waaw suñ ko mësaana dëjal ndab sëñ Babacar lekk ci ndab li ba pare bu ñu génnee ndab li mag ñi dañ naan fan la doon lekkee pour ñu barkeelu ci duñ ko xàmme buy dox du gestu gannaawam ci yonent bi la ko doonee bëtam du xool lu dul fi mu jëmani yar bi ci mbay moom laa yéem ku mel ni mbay dootul yombo ba mës naa laa nettal ni la am na góor gu ko doon testé bàyyi ba sëñ Babacar génn wàcc romb taax mi di dox mu taxaw ci ginnaawam di ko xool ba sëñ Babacar sori mu ni Babacar Sy nee na dañ ko wax ni ko du gestu Babacar Sy di xool ba xam dina gestu sëñ Babacar teg tànku nday jor ba wëlbati bu càmmoñ ba génne bu nday jor bi mu fekki càmmoñ bi mu jàkkaarloo ki koy woon ni ko labbayka góor
góor gi daanu ci tànk yi ni ko dañ maa waxoon ni doo gestu ma weddi ko waaye tey laa gëm ni doo dox di gestu te kat Pape li ci yéeme sëñ Babacar buy dox ñaari bëtam yi ci ñaari tànkam yi la koy teg te su ngeen àndee loo njaxlaf sëñ Babacar day temp te yow da ngay dukki pour dab ko ay tempam yow da ngay dukki pour mën a ànd ak sëñ Babacar si loolay cëru yàlla loolu la doon ci yonent yàlla Muhammad te soo àndeek moom di dox sëñ Babacar di dox nii ngay dox ci ginnaawam li muy gis ci kanamam moom lay gis ci ginnaawam moom xalifa ci yonent yàlla Muhammad la ko doonee am na bis muy dox moom sëñ Babacar génn góor ne ci ginnaawam topp ci di dox ba mu yàgg ñu traversé benn jigéen di génn yem ci góor gi topp ci ginnaaw sëñ Babacar mu tàllal ko loxo waa ji lànk ni di jox loxo ndaw si sëñ Babacar bi ñu avancé ba romb ndaw si sëñ Babacar ni ko ten ko mënoon nga ko koo jox rek ndax boo ma gisul woon jox ko mu taf gémmiñ gi naan Babacar si nan nga def ba gis ma sëñ Babacar ni ko xanaa yëguloo ni damaa wuutu yàlla ci jaam ñi lu jaam def ma xam ko li may gis ci sama kanam lu ko raw laay gis ci sama ginnaaw wallaay dëgg la gis nga tekkaaralam googu ak yaram boobu moom la Cheikh Alhaaji Malick tiitoon ci moom ba ni Babacar yow la mag ñi tànn pour nga wuutu ma waaye lenn rek a ma jaaxal mooy sa cell gi mu ni ko bàyyi booba dama laa gis rek waaye ba la gisatul nga xam ni Babacar mat na lim doon rakkam ju tedd ju baax ji saybatal hamd borom bijjaaw bu ñu sant ba xam nga lu indi saybatal hamd Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh bi mu amee karaw gu ñuul ba bi muy am karaw gu weex karawam gu ñuul yeddul karawam gu weex karawam gu weex yeddul karawam gu ñuul bëri na ko bijjaaw dox ba mu yàgg nga xool sa bijjaaw rus ndax yaa ngi def lu ñàkk fayda sa bijjaaw moo lay yedd naan la xoola paa bu toll ni yow yaa ngi weex tàll di dugg ci yu doyadi yi baa ngay def yu doyadi yi loolu moo lay delloo si ndax bijjaaw bi lay yedd mu ni Alaaji Abdu nag karawam gu ñuul ak karawam gu weex yeddante wuñu nga ni lan la ko Alaaji Abdu wax Cheikhul Khalifati déggal maam Alaaji Abdu Cheikhul Khalifati bahral ilmi wal hikami هام الشريعة هدينا لخير subul Cheikh al Khalifati xam nga lan laa bëgg ñu di ko bàyyi xel baat yi rakkam yi utilisé yi ñu utilisé ci moom utilisé wuñu deret Cheikh al Khalifati kenn ku ci nekk donc ko jox sëriñ lañ koy def wax te sëriñ yombul baatu Cheikh kan mooy Cheikh cheikhun taqiyun da caa war a toog cheikhun taqiyun laa yuzannu bibatin ala istiqamati bil ilahi mu'an gis nga nag li tëju cheikh al Khalifati li tëju bëri nag moom la sëñ Babacar am doonne ko ci Maodo muy al istiqama moo të nitu ya moo tëñu bëri te moom la sëñ Babacar si am Cheikh El Hadj Abdou ni ko cheikh al Khalifati yamoo ca de bahral ilmi wala xikami Alaaji Abdu nee na ñaari xam-xam yi am yëpp sëñ Babacar bu fekkoonte ni dañ koy misaal dañuy wax ni sëñ Babacar mooy géeji xam-xam yooyu bahral ilmi géeju xam-xam bi nga xam ni ci téere la nekk ñu di ko jàng nee na kenn dabu ci sëñ Babacar kenn tolluwu ci sëñ Babacar kenn rawu ci sëñ Babacar ñu ne Alaaji Abdu ca la yam mu ni déedéet ak bahrul xikam xam nga luy bahrul xikam pap mooy xam-xam bi nekkul ci téere nga koy jàng te doo ko nga koy xam te du jógee ci téere kooku yàlla moo la koy yenkee walal jox la ko te kat wattaqullaha wa yuallimkumullah yàlla nee na su ngeen ma ragalee ma xamal leen lu ma xamalul kenn sëñ Babacar ragal gu mu ragal yàlla moo tax yàlla jox ko géeju xam-xam boobu Babacar si di ca tànk bahral ilmi wal xikami Alaaji Abdu ni moo ko doon hami shariati hadina li xayri subul waa Pape ku doon bahral ilmi wal xikami loo ci war a tabax Alaaji Abdu ni lim ci tabax mooy hami shariati moom Babacar si bi mu donnee ñaari xeeti xam-xam yooyu Alaaji Abdu ni dafa matale sëkk waaye matale gépp Babacar si da cee aar sharia bi mooy xam-xam bi mu yoroon moom sëñ Babacar déggoo ci ay kàddoom daan na wax moom sëñ Babacar ni sa diine bul ko maslaa ndax buggul ko maslaa diineem Cheikh El Hadji Mansour nettali nañu bi naar bi ñëwee fii Tiwaawoon di jiite ci gàttal comme taxu ñoo jóg bi mu yegsee moom sëñ Babacar dañu sëlmal leen donte ganam la donte sëtu cheikh la mais diineem kenn du ko maslaa sëlmal leen kañ la fi Maodo jóge ba ñuy fàttali ñu Maodo jàngal sëlmal leen ni góor gi Atumaan Njaay demal ci kanam xutba mu xutba egg ci kanam ñu li xamal ko mu jiite xoolal jooju fayda xoolal jooju fulla ci sëtu Cheikhuna Tijaani bu la seet si sëñ Babacar sëlmal loo leen ca la ko Alaaji Mansour waxee woon ni bu dul woon yow tey suñu julli yëpp ay yàqu yow yaa defar suñu julli bu dul woon yow kon laa julli gépp yàqu Alaaji Abdu ni sëñ Babacar sharia bii nga xam ni moom la fi yonti yàlla Muhammad bàyyi mu ni Cheikh al Khalifa daf ko sàmm ba mujj wëlbatiku moom sëñ Babacar da ngay jàpp ni mooy jëmmi sharia ba pare diinaa nag déggal Serigne Cheikh fa fi xaalatin
yahdi wa fi xaalatin yaqri alaaji Abdu ni haadina li xayri subul maam Cheikh nee na léeg-léeg da nga daan fekk sëñ Babacar ma ngay gindi jaam ñi di leen jëme ci seen borom léeg-léeg boo ñëwee fekk mu leen di teral su leen waaree ba pare jox leen ñu lekk ba suur Moustapha loolu yombul de ay nit ñëw ci yow nga wax leen yàlla ak yonent bi jëloo li ci ñoom ndax jox leen loolu la sëñ Babacar daan def da lay teral ba pare wax la sa borom alaaji Abdu ni moo ñu gindi nag moo ñu gindi fan la ñu jëmee mu ni li xayri subul yoon yi li muy bari bari yoon wi gën a jub jëm ci sunu borom ñu soxla ko fa la ñu Babacar Si yóbbu yaa yor tariixa bi yor shariixa bi yor yaa yor leneen yaa tax mbay ba joo yunu maw desi ñun dunu xaare mu kël sa mbay laa ko may tala xalifa lay lay la la yaa xalifa yaa xalifa Sëriñ Babacar yaa yor tariixa bi yor shariixa bi yor yaa yor leneen yaa tax mbay ba joo yunu ma desi nin dunu xaare Sidi Faagay de mama ca jiwaar lay lay la la yaa xalifa waa Sénégal maam xalifa nu doy nanu leen ko ziyaare mu jàlle noo ku ko deful ëllëg dina réer ci yoon ndax du la xaare Sidi Faagay de mama ca jiwaar lay lay la la yaa xalifa ana waa ni'mati Sëriñ Babacar xalifa di gaal guy fii ci leer dunu man lu ñaan ko su tee na tabbina aljana lay teere waaw wallaay Sidi Faagay de mama ci jiwaar lay lay la la yaa xalifa ana ñu bëgg sëñ Babacar Sëriñ Babacar yaa qutbu yaa xawsal ula wa asfiya yaa qutbu yaa xawsal ula wa Sénégal yaa qutbu yaa xawsal ula wa Europe Amerika yaa qutbu yaa xawsal ula bahra nada suriwo ki tax buur laahu xëy bind jaam ñee Sidi Faagay de mama ci jiwaar lay lay la la yaa xalifa waaw def leen ni nga mel ci xol yi raw na suukar sëñ Babacar ni nga mel ci statut yi raw na suukar sëñ Babacar ni nga mel ci statut yi raw na suukar sëñ Babacar ni nga mel ci internet bi raw na suukar waa ana ñu bëgg sëñ Babacar sëñ Babacar ni nga mel ci réseaux sociaux raw na suukar sëñ Babacar ni nga mel ci Facebook bi raw na suukar Instagram sëñ Babacar ni nga mel ci TikTok bi raw na suukar sëñ Babacar ni nga mel ci YouTube bi raw na suukar
ana soppi Sëriñ Babacar ni nga mel ci estati feeñ ci ndox kon duma laaj nde xam naa lépp sooy duma xaare Sidi Faagay de mooma ci jiwaar lay lele la yaa xalifa man caat man bëgguma alal man bëgguma dara jalaaj ma lan la bëgg yow jël ndaw ñi jox leen Sëriñ Babacar sama maam la loolu nag maa ko may soxna Umu Këlsoom way wii rek la bëgg ndeysaan Umu Këlsoom mbay ñu waaw yàlla guddal fanam sunu yaay ba sunu wayjuru sunu maam soxna Umu Xayri si génne àdduna ba léegi dawul dara ca waaj wa wallahi nee na dafa bëgg a dugg xam naa mi ngi ci ligne bi bu fekkee yemm na ak soxna Daba ñu dugal ko sunu yaay soxna Daba Mbay nuyu leen bu baax ziar ko sunu yaay soxna Ayda Kan